asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaar ñu dellu siwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen sarax ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala léeg-léeg mu am tur yu fi xaw a yàgg waaye lépp rek saa yu suñ ci egsee incha allahu taala danañ ko leeral ndem soob na yàlla. Kon dafa mel ni dina ñëw ci ñeenti tur tey rek comme xaw na guddi muy Babacar Diop, Adama Sall, Abdou Salam si ak Ousmane. kon ñeent ñooñu la ñuy jël bu ko defee rek incha allah ñeneen ñi xaar ba beneen yoon dem soob na yàlla. kon bu ñu jëlee rek Abdou Salam la ñuy njëkk a jël ñu ne Abdou Salam moom tabia bi mu amee dafa nekk naari yu maanaam safara la moom Abdou Salam. kon bu ko defee Abdou Salam moomu saraxam yi da ngay wax ne daanaka lépp lu ñu togg ci cin rek mën na doon saraxam, waaye sondel aussi mën na doon saraxam, mburu aussi mën na doon saraxam. mu bàyyi ci xel ndem soob na yàlla incha allahu taala. bu ko defee mu xam ne comme tabia bi naar yu la, étoile bi di mariix, wax nañu sarax yi. bu ko defee heure bi étoile bi di taxaw bu dee dimanche incha allahu taala étoile baa ngi taxaw 1h, altine mu ngi taxaw 10h, bu demee dafa dellu si waat 17h. bu ko defee talaata 7h la étoile bi di taxaw parce que talaata mu aaye, donc bu demee dafay dellu si 14h. mercredi nag dafay taxaw ndem soob na yàlla suñu borom. bu dee mercredi ndem soob na yàlla 11h lay génn, bu demee dafay dellu si waat 18h. bu dee nag alxames te mooy jeudi étoile bi dafay génn ndem soob na yàlla 8h, bu demee dafay dellu si waat 15h. bu dee nag vendredi étoile bi dafay génn 12h, benn yoon boobu lay génn. bu dee nag samedi étoile bi dafay génn 9h, bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla suñu borom 16h. kon mu bàyyi ko xel moom Abdou Salam. bu ko defee rek moom Abdou Salam mu xam ne lii di nga xam ne bokk na ci lu mel ni soratu mulk, bu ko dee jëfandikoo maanaam ci bind, yàlla suñu borom mën na ko dimbali defal ko jàmm ak teranga di ko sango. loolu sax xam naa dina ma yóbbaale sama xel dem na ci ku doon laaj ndax mën na ko tàppe ci ordinateur wala yu demee noonu, waaye dinañ ci egg si incha allah ci fin wu vidéo bi tontu ko. bu ko defee mu topp ci ñaareel bi mooy Ousmane nag moom tabia bi mu amee dafa nekk hawa iyu, étoile bi di otaaridu. bu ko defee moom bokk na ci ñi nga xam ne jàpp leen mystiquement day xaw a jafe. kon étoile bi otaaridu la, tabia bi di hawa iyu maanaam ngelaw. bu ko defee kon sarax yi di xaalis wala jënd yére bu bees saraxe ko, wala mu jënd tàndarma saraxe ko, wala mu jënd picc yooyu ñuy kii bàyyi ko mu naaw, wala sax mu wut tàndarma kon ni ma ko waxee, wala papier marabu saraxe ko. loolu yëpp baax na ci moom incha allah moom Ousmane. bu ko defee nag mu xam ne kon étoile am boobu di otaaridu nga xam ne njëlbeen gi dafa lëndëm waaye mujj gi dafa leer. kon faw rek mu xam ne bu dee dimanche 9h lay taxaw, bu demee dafay dellu si waat 16h. bu dee altine dafay taxaw 1h, benn yoon boobu lay génn. bu dee talaata étoile am boobu dafay génn 10h, bu demee mu ngi dellu si waat 17h. bu dee àllarba étoile am boobu dafay génn ndem soob na yàlla 7h, bu demee mu ngi dellu si 14h. bu dee alxames étoile am boobu di otaaridu dafay génn 11h, bu demee dafay dellu si waat 18h. bu dee nag vendredi étoile am boobu di otaaridu mu ngi génn 12h te mooy midi, bàyyi ci xel. bu dee nag samedi dafay génn étoile am boobu di otaaridu midi, benn yoon boobu lay génn.
kon loolu mooy Ousmane ak mbiram. bu ko defee su fekkee daal mën na ko mu daal di jël juróom-ñaari aaya latif yi nekk ci alxuraan mu di ko jëfandikoo baax na ci moom lool incha allahu taala ndem soob na yàlla mu bàyyi ko xel. xam naa bu ko jekkuwul bu laajte ab dong rek dana ko wax, wala beneen yoon bu ñuy dellu si rek ñu jox ko chiffre yi incha allah. bu ko defee kon boo jógee ci Ousmane danga ciy teg Babacar Diop. Babacar moom tabia bi mu amee maa yu la maanaam ndox la, waaye nag étoile bi mustari la. bu ko defee sarax yi nag di xorom, guro, diwlin, suukar, xaal, yooyu yëpp ay saraxam la fa tabarakallah mu bàyyi ko xel. bu ko defee mu xam ne kon bis yi nga xam ne heure yi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw, bu dee dimanche midi la benn yoon boobu lay génn. altine dafay taxaw 9h, bu demee dafay dellu si waat 16h ndem soom na yàlla. talaata dafay taxaw étoile am bi 1h benn yoon boobu lay génn. àllarba étoile am dafay taxaw 10h, bu demee mu ngi dellu si waat 17h. alxames étoile am bi dafay taxaw ndem soom na yàlla 7h, parce que alxames moo ay, donc bu demee dafay dellu si waat ndem soob na yàlla 12h, te moom xaw ma 14h laa bëgg wax, mooy 2h ci bëccëg. bu dee nag aljuma étoile am boobu di mustari dafay génn 11h, bu demee dafay dellu si waat 18h. bu dee samedi nag moom dafay génn 8h, bu demee mu ngi dellu si waat 15h. kon fa tabarakallah mu bàyyi ko xel incha allah te góorgóorlu ci. bu ko defee rek mu fonk suratu jinni di ko jëfandikoo lu bare bare ci mbind. yàlla suñu borom bu ko dee sangoo mën na ko defal tawfeex ak jàmm ak teranga ak sutura. ñu daanele ci ki nga xam ne mooy Adama Sall. Adama moom tabia bi mu am moom dafa nekk naariyu safara la. étoile am bi di sams maanaam soleil, mu doon nag ku mën a ràññeeku lool sax ci dundam. bu ko defee mu xam ne mën nay jëfandikoo mbiskit, mën nay jëfandikoo laax, mën nay jëfandikoo ceebu jën, mën nay jëfandikoo ceebu yàpp, ba ci ceebu kecce xeet yooyu yëpp mën na ko di jëfandikoo, ba ci pain au lait, biscuit yooyu yëpp mën na koy jëfandikoo incha allah. bu ko defee sarax yi nga xam ne moom la amee, xawma heure bi étoile bi di taxaw, moom Adama Sall moom bu dee dimanche étoile mu aye, moo tax dimanche 7h la étoile am di ñëw taxaw. heure boobu moom xam naa lum ci def mën na barkeel lool ci moom. bu demee nag dafay dellu si waat ndem soob na yàlla suñu borom 14h. bu dee altine dafay génn 11h, bu demee mu ngi dellu si waat 18h. bu dee mardi nag dafay génn 8h, bu demee mu ngi dellu si waat 15h. mercredi dafay génn 12h étoile am boobu di sams benn yoon boobu lay génn. jeudi dafay génn étoile am boobu 9h, donc bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla subhanahu wa taala 16h, te mooy 4h ci ngoon. bu dee vendredi nag dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn. ana ko nag bu dee samedi 10h la étoile am boobu di génn, bu demee dafay dellu si waat 17h. kon fa tabarakallah mu bàyyi ko xel incha allah te góorgóorlu ci loolu ndem soob na yàlla. bu ko defee rek ñu di ko wax daal aaya bi ñuy wax waradallahu alladina kafaru, su ko dee mën a bind junni yoon di ko jëfandikoo, yàlla mën na koo dimbali defal ko teraanga ak jàmm ak salaam. waradallahu alladina kafaru bi ghaydihim, ngeen jéggal ma. bu ko toppee noonu ba mu jeex, wala mu laaj taalibe incha allah dina ko mën a génneel. bu ko defee mu di ko bind di ko jëfandikoo incha allah. kon ñu yemandi foofu di wax rek ne ki wax ne ndax moom ayatul kursi bi ñu ko wax mën na ko tàppe ci ordinateur, déedéet, day fexe boo ko mënte bindal boppam, su neexalee taalibe, wala sax ma bañ a wax neexal, su fayee taalibe mu bindal ko mu jëfandikoo ko. léegi nag mën na ko bindee big feutre, mën na ko bindee daa, waaye daa nag moom moo ëpp barke foofu moom mu xamee ko noonu incha allahu taala. kon jërëjëf.
yal na yàlla def jàmm ak salaam ñu fekke koor gi ak jàmm ci barke alxuraan